mbët mu gudd mi moo tax li gën a bari ci yedd ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit waxtu wu nit yewoo teg tànkam ci kaw suuf dana ko tëkku bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg bàmmeelam dana ko ne ah yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxlay adduna rek di ko lijjanti mel ne doo ñëw fii mukk te man de maa ngi lay nekk man maay néegu lëndëm de maay néegu wéetaay maay néegu sax bu ko defee sa jëf ji ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa moom itam dana am lu mu la wax dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te duma fi jóg mukk lu nga agsi boo ñëwee nag li may jëf leen teg yow mu nga aj ci sa yéene la nga yéene ci sa xol say cër jëf ko loola boo ñëwee rek man maay nii mën naa nekk day jaan mën naa nekk safara mën naa nekk itam xéewal bu dul dog waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam jëfam yee koy ñoo koy njëkkante dañ koy alawtiku bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm tàmbalee jëflanteeg moom waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem ma ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf ñooñu balay malaayika yee ñëw ñi koy laaj ci bàmmeelam ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaat kon nit ki li muy dund ci àdduna bi jamono bu gàtt mu war ci yéwénal dund goo xam ne du fa jóg mukk muy ñaari dund alxayaatul barzaxiya wal xayaatul oxrawiya wa qiyaamu saa li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba saa di taxaw nga xamaguñu kañ la yàlla rek ko xam lam fa daawaloon rek la fay dunde moom la fay soloo ca lay tëdd bu fa jógee ba bis penc bi fa mu jaar jëm ci béréb bu pang ba dafa jaam ñuy daje ak lañ fay nekk ba nañ fay jógee ba muy jéggi siraat ba muy dugg këram ci jëfam yooyu rek bu demee àjjana it li mu jëfoon rek kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fargul ci dund gu gàtt tey na la waru la bari sa fàtte waru la bari te xet foofa ko wut fii li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna jublu yàlla ak qualité yépp ndax nit ki moom waxtu yeewoo ci lalam teg tànkam ci suuf dana wax ak moom te du ko dégg dana ko ne yaa ngi yeewooti teg sa tànk ci sama kaw te ci sama biir ngay mujj ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala déet suuf di yéemu bis bu nekk suba suuf set yéemu ci doomu aadama muy nooyal lalam bi muy tëdd lalam bi nga xam ne bu ngoonee mu fas ci yéene tëdd nelaw mu di ko nooyal fàtte lal ba nga xam ne bu fa tëddee dootu fa jóge ci basaal taxaw muy bàmmeel mu ci kon di nooyal lalam di rafetal néegam te néeg bi du fi sax lu dul jamono bu gàtt néeg ba nga xam ne nag daf fay yàgg bu fa demee kenn xamul kañ la fay jógee ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw yàlla lal ba nga xam ne mooy bàmmeel xam ne boo ci tëddee kenn xamul kañ nga fay jóg nga fàtte ko maanaam wala nga sàggane ko di nooyal lal bi nga xam ne doo fi yàgg xamuloo tey xamuloo suba xamuloo gannaaw suba di rafetal néeg bi nga xam ne yaa ngi fi xamuloo kañ lañ la koy génne te boo koy génn doo ko génn ak say tànk dañ lay yen génn la fi mu wër ne dootoo fi dellu si mukk ñeneen la ko fi bàyyeel suuf di yéemu ci kooku ki sàggane néeg ba ak lal ba nga xam ne ñuy sax la ba faw ba mu yàgg lool saa soog a taxaw di fàtte néeg di gën a ittewoo néeg bi ak lal bi nga xam ne diir bu gàtt nga fi am te xamuloo kañ la diir bi nan la muy loo xam ne kon bis bu nekk suuf si di ko wax ak doomu aadama bi bu ñu jógee itam ba nga xam ne mu ngay dem ci néeg boobale ak lal boobale néeg ba dina wax ak moom ba tey yow jaam bi ana lu la war ba nga sàggane woon man sa kër gi nga xam ne maay sa kër dëgg fi nga jógee ni sa kër gan nga wan danga faa romboon rek
fii nga jëm si woon ana nga ko fàtteloo ba nga sàggane ko ba toppatoo woo ko ana lan moo waraloon nga fàtte ma xel mu gàtt rek am ñàkk xalaat lu doomu aadama di tontu daa mel di kër gu bees gu doy kéemaan gu mat ci bàyyi xel ndax kan moom nga xam ne kan mu sew la te xóot mënul gan gi rek mën boppam waaye gan gi mënul kon tax jëkk jëmm ñu ñu dugal ci kër googu dana la tànc ngay ku baax ngay ku bon dana la tànc boo xam ne kenn koog soowu daañu ko dégg lu dul doomu aadama rek ak jinne ñoo ko dul dégg dañu bàyyiwul kenn sallallahu alayhi wa sallam nee na fekkoon na am na kenn kuy mucc ci tàncu bàmmeel kon Saad ibnu Muaz mucc ci Saad ibnu Muaz mi nga xam ne keroog ba mu faatoo juróom-ñaar ci junniy malaayika wàcc nañu ñu ubbi bunti asamaan yëpp ubbi bunti àjjana teewul suuf si nekkoon nag boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane na ko alayhi salaatu wasalaam mu dem nag ba toll si jamono joo xam ne du doy waar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax di avertir nit ñi man ñu baax ñi fi nekkoon mosuñoo